وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نظم سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. السلام عليكم ورحمة الله. نيجي سانتا يالا دي جولي تشينتي صلى الله عليه وسلم di santa suñu ñaari waajur yi di nuyu doomi Gambien fépp fuñ mën a nekk ci àddina si di jël nuyoo bi di ci jiital His Excellency président Adama Barrow di ko ñaanal jàmm moom ak ñi mbokkal liggéey bi di ñaanal képp koo xam ne waxtu wii sa yaram a ngi sutante nga nekk lopitaan yal na la yàlla may wér ba nga delluwaat ci say biiri njaboot képp koo xam ne caabi nga féete gannaaw ci jamono yi yal na yàlla teggi la natt boobu ba nga dellu ci say biiri njaboot di ñaanal waaye dawlu yi di ci jiital suma ba alxaaji Moustapha Mbub di ko ñaanal jàmm fa mu nekk ak képp ku mu fa fekk aña ko fa fekk di ñaanal suma yaay mu yàgg fi ca kanam kanam ànd ak wér yàlla diggal taxawaayam ci kanam njaboot gi di nuyu Oustaz Moro Kanaji bi nga xam ne toujours moom lay bokkal jataay bi nga xam ne kilifa daara la fii ci pour Furkana Town ko ñaanal jàmm di nuyu waa Fulbe TV ñi nga xam ne ñun ñooy bokka programme fuñ tollu ñoo ñu cee toppa di leen ñaanal jàmm di jaajëfal képp koo xamante rek yaa ngi jàkkaarloo ñun ci di am Mbub Caam di ñu seetaan toujours di leen wax ne ñoo leen indil waxtaan yi taxawu daara ak xewi jamono ma dal di bàyyi ñu Oustaz mu dal di nuyoo. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalina sayyidina wa habibina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira ba ala tontula subhanahu wa ta'ala man saba man sakallanke man some yalanko atel jarta ka tentu wo kolambe kisonin nemo dan laburu ka jidin na sabnyima nabiyo mo kan men kera muhammad anala bundunkelo anala soybolu ani momo bulata isin fanyo no ma fajanni alkiyama lolum sinin no botaje be sohna Amina Mbub kontonna atemen mo al insan foundation wala ñaton koti foundation me yalon ko abe lorin dino kidiman dola anin fuarol kidiman dola anin alquran o kidiman dola anin alquran o dinkiral no bota jembe banko la president kontonna anala do kulal be dina alfal kontonna be ada alfal kontonna be banko dingol be kontonna momo be Gambia jang ani momo be Gambia e bantala surtout mol men yalon ko ka bla programme nyen no maka folombe tendlombe jayilambe ala dana subhanahu wa ta'ala fo ase mbe so nafara programme nyen to dunia jang ani alkiyam lolon seni ngo ala tendu fana alhamdulillah lo kun tambila ngo ni alma ala niyosi lo kun nala biya felande ba ko alhamdulillah mo ala tentolate ala dan subhanahu wa ta'ala fa programme nyen sa commencé bismillah ngati mande alhamdulillah kumol melbe falaje isa kembe nafati dunia jane alkam lolon sunni wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad sallallahu alaihi wasallam jërëjëf Oustaz abaraka Bakke ñu ngi laa fay nuyoo bi di jaajëfalaat rek ñi nga xam ne ñu ñoo toppa ci programme bi di leen wax ne tey nag dañ leen indi loon topic bu am solo topic bi di lan topic bi di déggu Oustaz naka lañ ko waxee ci alxuraan nu mooy xàkk alxàkk déggu mooy ak siddiq ok xàkk moom moo nekk dégg waaye déggu moo nekk ak siddiq masha Allah tey kon dañ leen isil ak siddiq muy déggu muy lu am solo ci nit muy lu man déggu mooy nit ki muy loo xam ne cër la muy loo xam ne yàlla moo ko joxe muy loo xam ne mooy tànne fi suñ borom nit ki moom loo mën a mel ci àddina te dégguwuloo rek yow moom yàqa nga ko alhamdulillahi rabbil alamin waaw soxna bii topic bi neex na ma de Oustaz te sa topic bi moom masha Allah yii Oustaz topic bi neex na ma lii alhamdulillahi rabbil alamin lii mooy tax dëgg la aduna yóbbu dem dëkk mooy tax aduna dem ci kanam te fen tamit mooy tax aduna dellu gannaaw dëgg la te mooy tax tamit nit yi ñu noppalu ci seen dund bi dëgg la
waaye fen tamit moo tax nit yi duñu coono mën a noppalu dëgg ci la coono rek dëgg la oustaz yàlla subhanahu wa taala moomu dafa tuddi boppam alxaq mooy yoo xamante ni dëgg dafa nekk di dëkk dëgg la dafa bokk dëkk te dafa santaane dëkk dëgg la waaw yàlla subhanahu wa taala lu mu bukkee dëkku loolu la bañee fen wallaahi azim waaw te yu bari suñ jamono bi dañoo yaakaar ne ku fenul rek doo dund wallaahi daa fekk yow dangay alaku sa bopp àdduna fi dangay alaku sa bopp alaaxira dëgg la oustaz dëgg la te yonte bi dafa wax ci benn xadis alayhi wa sallam mu ne al mu'minu laa yaktib mu ne jullit dëkku ku gëm yàlla du fen dëgg la dëkk rek lay wax dëgg la may indi benn kissa bi am na solo lool dafa ñëw ci alquran mooy ñetti saxaaba la ñetti saxaaba yoo xamante ni ñoom dañoo dem jumte bu rëy ci benn gazwa dafa ñëw yàlla santaane yonte bi pour mu wax ay saxaaba yi pour ñu dem xeer bi waaye yu bari yoo xamante ni dañoo delloo gannaaw waaye am na ci ñoom yoo xamante ni dañoo delloo gannaaw demuñ ci ci xeer bi waaw ci xare bi xar bi waaw yonte bi dafa dem sax xar bi mujjul am sax yonte bi dafa dem rek mu ñëw waaye ñoom bu yonte bi ñëwee delloo ci Madina yu bari dañoo ñëw lay ci yonte bi wax man fen ci yonte bi fen dégg naa loolu te yàlla dafa am lu lépp yàlla kenn xam na lépp kenn mënu ko yàlla kenn mënul fenal yàlla am na lépp xam na lépp loo wax rek yàlla am na bu fekkee ne fen na wala du fen yàlla te yonte bi yàlla moo ko yónni te yàlla dafay kibaar yonte bi koo xamal lépp dëgg la oustaz dëgg la am na yoo xam ne dafa ñëw ñu lay yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ñoomu bari nañ waaye ñetti yoo xamante ni dañoo wax ñu ne yonte bi ñun demuñ ci jeer bi de waaye dara jotuñ ñoom wax nañ seen digga wax nañ seen dëgg ci saan si yonte bi mere ci ñoom yonte bi mu ne dem leen kenn toog ba yàlla wax dara ci seen biir ñoom ñu nekk am na yenn borom xam ne ñoom nekk na fa 50 days yonte bi dafa jox gannaaw ci ñoom daf leen woon gannaaw di gala dafa leen woon gannaaw leen mere daf leen mere te yonte bi dafa wax saxaaba tam bu kenn def jëflante ak ñoom xataa dem na ba seen soxnaay sax yàlla dafa yonte bi dafa wax seen soxnaay jën leen ci seen néeg yi bu leen jëflante ak ñoom dañoo nekk di métti waaye ci dëkk bu ñuy wax dëkk moo tax yàlla mujj bi yàlla dafa jégal ñoom waaye yoo xamante ne ñoom dañoo fen ñoom yàlla dafa yokku seen naafeq bi dañoo nekk naafeq yàlla yokku ci seen xol ay naafeq dëgg la ñoom yàlla dugal na leen safara dëgg la waaw mooy tax wa ala thalathati alladina xullifu xatta ida daqat alayhim al ardu bima rahubat wa daqat alayhim anfusuhum wa dannu an la maljaa min allahi illa ilay thumma taaba alayhim liyatuubu yàlla mu ne ñetti yoo xamante ni dañoo joxe gannaaw ci yonte bi ci guerre bi waaye dëkk bu ñuy wax mu tax mu jégal leen mu tax mu jontal bi yàlla jégal moo tax yàlla dafa wax ci aaya boobu balaa gannaaw aaya boobu mu ne yaa ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin mu ne yéen yoo xamante ne dañoo gëm yàlla ragaleen yàlla nekk leen yoo xamante ni nekk leen ak gars yoo xamante ne dañoo déggu ci dañu déggu oustaz déggu mooy lépp déggu dafa oustaz déggu dafa am solo ci nit oustaz fitna yi nit yi di dugg yëpp ñàkk déggu moo leen ko indil
parce que tey yal nañu yàlla musal si wane loo xam ne yow óor na la ne li ngaa wane nekkut ci yow yaa ngi denc leneen lu lindim ci sa biir oustaz fitna yi nekk di am ci àddina bi yëpp diggante Gambia Sénégal léegi nga dégg ci ñaaw te fi xew dara indiwu ko lu dul ñàkk a déggu te gis nga yàlla mii boo nekkee nit koo xam ne ku ñàkk a déggu nga mooy toog rek weer la moo tax nit war ngaa fexe li ngaa wone oustaz mu nekk li nekk ci yow loolu lu am solo la man de su maa téye nit dama ko téye te jëmmi yàlla tax su maa bàyyi nit dama ko bàyyi te jëmmi yàlla tax oustaz nit ki pour lan ngay war a jóg di won nit ki loo xam ne nekkul ci yow nit koo xamante oustaz kooku amewu sa bakkan kooku joxul la sa wërsëg kooku wanal nit ki li nga xam ne moo nekk ci yow nit ki war ngaa fexe ba lépp loo nëbbut yàlla bul ko nëbba nit parce que nit mënul laa àtte nit mënul laa fay nit mënut laa ponis waaye déggu oustaz dafa doon loo xam ne lu am solo la man dama ko bugga ci nit nit ko toujours fexeel li ngay wane rek mu neex mu naxari da nekk li nga xam ne mooy yow bu ko nit yi di jël ñu jël ko suñ ko bàyyi ñu bàyyi ko su ma laa téye dama laa téye te yàlla tax waruma déglu kenn ku ma mun a wax si yow lu tax man ma bàyyi la xanaa yow nga won ma ko ak suma bopp waaw booy téye nga téye te yàlla tax sooy bàyyi nga bàyyi te yàlla tax bañ a nëbbu doomi aadama war ngaa daw lëndëm ci sa biir oustaz loolu moo gën a garaaw di wane toujours loo xamante ne nii ku la gis foog ne yow da nga baax wala dafa fekk yow li ngaa wan nit ki dara nekkut si dëgg loolu moo gën a garaaw dëggu nag cër la man dama yaakaar ne yàllaa ko maye oustaz wallaahi waaw yàllaa ko maye dëgg la kay te fekk baaxut te dafa bëri trop laa ilaaha illallaah dafa bëri yonte bi dafa boo déggoo doo mën a bëri sax xarit wala doo mën a bëri xarit doo mën a am xarit sax nit yi buñ yeggi ne comme yow fengat la kenn du la jege kenn du la jëfalante ak yow wallaahi te yonte bi dafa wax tamit si benn hadis mu ne ayatul munafiq salasa mu ne mandarga munafiq mu ne ñetti premier mois mooy mu ne naafik bu waxee rek dafay fen bu waxee rek day fen mooy première bi te war nañ ñun nit yi war nañ moytu sax am nañu ko mun nag am na ñoo xam ne buñ la ne maa ngaa dem Birkaama demal nga xooli leen Banjul dafa am nit ñoo xam ne wax dëgg munuñ ci dara am nit ñoo xam ne oustaz dañ féeg liñ laa won ak li nekk si ñoom du benn mun nañ laa rey ba gas la ba suur la sax tasee nit yi di leen utle ki ñu rey te fekk ñoom la am na nit yu lëndëm ñu mel noonu parce que loolu baaxul parce que nit ki dañ xam ne yàlla boo déggoo loo ko ñaan mu may la ko waaye yàlla moo njëkk a bugg a dégg waaye oustaz nit ñi si jamono ji nekk nii déggu moom boo ko wër di nga sonn mu doon lu garaaw a garaaw ma di oustaz nit ki ci dëgg rek laa téye waaw man nit laa ko sama téye nit kenn mënu maa fexe nag ba ma ko baax xanaa moom mu def ma waaw mu am solo ngi noonu oustaz ni da nga war a déggu lépp looy def nga def ko ci dégga lii de yàlla tax ma di ko def lu ma si am ma jël séntuwuma ci dara yàlla rek laa ko jëflante lu baax mu ngi noonu ci nit oustaz bàyyi la nga dem ci Manding alhamdulillah waaw mu topic bu am solo soxna Amina ye bundamen ma bi a bundañum kumata baale wallahi bawo atala mu kuwoti meyen na society tiña atala mu kuwoti bi meyalon ko ayna society batandi ayna kodral kono batandi ayna satel batandi wala mu faniya toña ate mu fennati meyalon ko aɓe tumaranke yari mbake bi nayi jamano kono andum toñala mu fenti meye nafa soton dole duniya jang ay nafa soto ñakemla mu sini Allah subhanahu wa ta'ala aya fan tola toñala alhaq ni tata ala tol kono iba taraja alhaq o kam ne itandi wala man kutola mu nyinti ala lafta man kuto menna andum ay mol ya marala fana kissa donata alquran kono men ka itandi ko ya rafan toñay na fasoto andum wa kissa kilon kono bay tandilan na fanan ko ya rafan fanya tora balbe je me alon ko warta baage ndol hadama dingole kila la saybol dol men yalon ko mistake o kete bulu mistake o me yalon ka warta baage wala mo kila e yamari ala la yamaro kam prieta jihadi kelol ni wala mo ghazwat tabuk ni
anyanta kala damen to je jam fatale tama jambal be je andu ibe tamala ibe silo mentala wula silo lam wula kama silo lam a silo nyim fanan aketa sa kelo nyim fanan benta watule fe wato me alon ko kandobe warde mbake o jamano nyinka mo jama bi je mene alon ko ndesan setani e kutula e manta kele dulato e kilala ya maro soso bar kabrin ala nata la kitiyo fanke kila na la saibol mel tata tata kele dulato bar kele man na ke murutana sai jama nata puruka lan jurol dante kila sallallahu alaihi wasallam bar lan juro nyimme ka dante kila o faniya lan juro lam tonya kilinte je tola tonya kilinte akono bar mo sababu je men yalon ko wolnata wole e toñal fo kila e kay ndolde lan jur tan tola manta kele dula bal mal lan jur soto de kuma fo no le meati na manta kele dula to abe o say bol kono kaab ani hilal ani rabi'a ni mo sabol ñu le toña fo kabri diam de kila sallallahu alaihi wasallam mo dol soto to fa men yalon ko ye jalay ko ite manta kele dula to e kana muro man lan jur fo kila e fo ke itilin kila e ka toña fay ajibe ife kila frenta kam fata wol kam kila ya kodila ay saibol fanal yamara pour ya kodila mo kana jef ni kana mo ni kana kudu nyote ibe wala nyama fo atata fo hani fo ila musolu kila ila musol fo yamara pour ila musol fo e kodila e findila bungol kono ni kana kudu nyote mo kana ku kenyo mo kana kacha nyoya ibe wala nyama dol ko lonnal dol ko atata fo til talulu ibo al halo nyam han fo dunia fo detete fe ila bolwo niyo fo detete fe ibo ko le akono bari la tonya fo sabu kamal ala nata yam faye ay ayu jinna kila kan sallallahu alaihi wasallam kay tan ko nyim molu yam fate ne ngela tubo mute ne ina tay tubi se alma alayla tubol muta tonya felenta yol nafa fo ayo jitan la kol bar mol men yalon ko e keta faniya folati e lan jorol dante kilay alako fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun ako mol men yalon ko to le lan juru kolangol yen lan juru faniya dante kilay sallallahu alaihi wasallam ala nata e sondo mol ko nafikiya do mando men be jay nafikiya bala faje fa nafikiya me yalon ko ni ibe ala benyo yalon be falale ni won nafikiya be falale andung alabe yankan katula fana alkiyama lolon sini ila faniya fo sabu kamal oto yar fam faniya fo kam motoran faniya fom fennete mi alon ko nyanta nga jam falan dol hadama dingol dol kila montol kila sallallahu alaihi wasallam anana mom faniya fa la balwo kono luma wax si kebe dana kado yo xamantene yonte be sallallahu alaihi wasallam musul fen digala wa bum jude bem gañ musul fen ben yon dek rek le wax yonte bi sallallahu alaihi wasallam lol moy mandraka yonte bi te sen haklotu faniyato faniyam fennete mi alon ka society tinya amu fennete mi alon ka so korral kono tinya amu fennete mi alon ka sen jamano tinya satinna lannote tara molte ma bawo ni moy kudu nyete ma yajo ko ay faniyala fonye ita mari be jam falo mari lal anda sati na fanan ko ita jikla mo do la ko tanke because ba fala ko nyimbe nyame mo bebe wala nyam ba nim moy fane ya fo e saje ko e haklo se tankun e sellan no sotala ko to e lan no soto do fana na ko wala na kila sallallahu alaihi wasallam hadiso me alon ko mata baka ako nafiko ala taman sero mo sabalati ay taman ser ay mankutu folo me fo nafiko la ko to wala mo ida hadasa kadaba ako nafiko nadiyam da drong aka fane yafal anu kila sallallahu alaihi wasallam ya fa ko tanke ako al mu'minu la yakdhib ako moome yalon ko lanna moome yalon ko liman ya mole mate abika fane ya fa dal woto ngakata nga fane ya bonde na kol ko nga tonya sabatindi tonya la diata alay anda atal ben na fala dunya atal ben na fala fanan al qiyam lolun sini digala oustaz muy lu am solo rek ñu wax ko parce que oustaz ñaka deggu dafa indi nafixa ak indi or te am na nit ñoo xamne deñ mel nonu buñ la waxee lii fekk dara nekku ci digga comme ni ma ko dee waxee toujours rek man daal oustaz koo xam ne fayut la di kooku moo la mun a àtte kon ko kenn waru laa jaral fen ak
ñàkk a wax dëgg parce que dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos nañ ko laaj ndax jullit dina mooy mu ne jullit dina mooy waaye ndax jullit dina def xaw ma beneen bi waaye foog naa bi ñu ko laajee def ni jullit du fen maa ngi ko génne jullit du fen te jamono jii moom bari na lu nit di wax dara du ci nekk dëgg lañ laa wax sax ak la ñoo def sax comme guddee bi ci te oustaz foog naa loolu tas yaakaar la muy beneen bunta boo xam ne moo gën a tee bon comme tey boo waxee nit ki dara ba mu gëm la te fekk yow óor na ne lii nga wax ko mu gëm la jàpp ko du dégg sa loolu tas yaakaar la wallaahi bu baax sax te loolu dafa rëy dafa rëy te nit ñi léegi dañ ko jàppee du dara nit ñi dañ ko jàppeewul sax lu important pour wax la dara te fekk lu ñoo wax xalaatuñ koo def sax te loolu nekk lu doy waar nga xam ne loolu mooy li nga xam ne dafa yàq àdduna li ma wax léegi rek ne te li tax yàlla jamono dee dem ba fitna yu bari yi am ci àddina si xoolal rek yi nekk di daw xeex yi fii wax yi góor jigéen fëleeg lu nekk parce que yéen dangaa xool ne oustaz meri yàlla la waaw dangaa xam ne lii meri yàlla la meri suñ borom la te boo xoolee fitna yooyu yëpp boo xoolee si biir dangay xam ne li ko sababu yooyu lu ko sababu fen bokk na si fen la wane lu nekkul digga mbubboo te di ma di wax toujours ma ne mbubboo yëpp fexeel ba bul mbubboo mbir yàlla moom booy fenal ci say mbir waaye gis nga yàlla mi képp ku ko mbubboo ci loo xam ne óor na la ne yow lii ngay mbubboo du dëgg yàlla dafaa xëy weer la te bu la weeree doo jarati dara ci say biir yi nawle loolu doomi aadama yi war nañ ko bàyyi xel déggu daal lu am solo ci nit ki la nit ki boo xanaa xamuñ ne nit ki boo déggoo sax yàlla daf laa dimbali oustaz nit ku déggu yàlla mooy ubbi ay mbiram nit ku déggu te yàlla tax yàlla moo laa dimbaleel boppam lu la nit ñi xañ pour dégg yàlla moo la ko jox loolu nit yi foog ñu di ko xam parce que lépp looy def rek ne yàlla tax dooy def loo xam ne lii yàllaa tax ma di ko def dama bëgg a nàngam ji ci suma xol bi te yàlla moo ne xam naa xol yi lii yàlla kese laa ci soxla soxlu ma ci ku ma gërëm soxlu ma ci ku ma waxal dara yàlla kese moo tax ma di ko def yàlla moo laa fayal boppam loolu foog nit ñi di ko xam te xam ne lépp lu ñoo téye nañ ko téye te jëmmi yàlla tax lu ñoo bàyyi nañ ko bàyyi te yàlla tax fii yàlla moo fi ne kenn munta def kenn dara kenn munta xañ kenn dara kenn munta lor kenn fii lu fi waaye def ci nit mu jàppa yàlla la neexoon wala mu doonoon lu mu dogal ci yow loolu foog nit ñi war koo xam te am naa yaakaar ne loolu boo ko xamee dara du la jaral ngay fen wala ngay wax nit loo xamante ne ni lu ko neex la parce que tey jii na fi lu fi waaye jële ku sax sa wërsëg la lu yàlla ne lii diw moo ko moom kenn mënut a fexe ba doo ko jot ak noo ko mun a jotee di nga ko jot bu yàlla ne lii nag joxuma ko diw kenn mënut a fexe beñ jox la ko kon dëgg boobu moo war a sampu moo war a nekka nit yi di ko dunda suñ dundee loolu àdduna dafaa neex ci ñun bu baax sax dafaa yomb ci ñun bu baax sax waaye bu ñoo naxante di lorante yàlla daf ñoo seetaan di fenante yàlla daf ñoo seetaan loolu moo tax fitna yi bari fi mu nekk ci àddina si oustaz wala essence ak xeex yi nga xam ne amul bopp amul génn parce que li yàlla waxoon lañ teggi te yàlla lim teg bu ko jaam yi teggee mu seetaan leen te ñun suñ demee suñ bopp rek dara du baax mu ngi noonu oustaz ba bàyyi la nga ñëw tuuti ba pare tàggu alhamdulilah soxna si li nga wax loolu moo am te adduna bu jaxasoo bi yëpp ñàkk a déggu la te déggu dafay noppalu doomu aadama wallaahi comme yàlla lu mu wax si ñetti saxaaba yi yoo xamante ni ñoom dañoo wax dëgg wala loolu xataa yonent bi mere nañ ko guerre sax te dégg naa wax nañ ne waaye mujjantel bi waaw nangul na leen ko ngir dégg bi nangul na ko waaw yàlla jégal na leen ngir dégg bi ñoom nekkoon nañ waa arjana yàlla dugal na leen arjana te ñoom yàlla dafa ñu sentaane tamit gannaaw kissa boobu mu ne yaa ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma sadiqina mu ne ragale yoo xamante ne dañu gëm yàlla ragaleen yàlla ngeen nekke aji waa yu dëkku moo tax lu tax loolu mooy dëkku dafa am solo xataa mujj bi boo amee jafe-jafe kii bi premier boo amee mujjee gi jaama la dafa am solo de dafa am solo de jaama rek parce que oustaz yàlla moo àndaa waaye dëgg yi yàlla mooy àndaa yow dafa am yenn qualité yoo xam ne boo ko amee yàlla mooy àndaa yow parce que xam nga la man dama gis ne oustaz li nga xam ne yàlla moo tax nga di ko def bul ci ragal wéet
bul ci ragal ku la xas bul ci ragal ku la bàyyi yow fekkee yàlla rek nga jublu bul gëstu sax sa gannaaw parce que dangaa xool ne ñi ngaa ooye fekkee wéet nga ragal yàlla rek doy na wéetal man damaa tiine léppaloo ne yàlla moo tax oustaz dem ci ba jeex yàgg daf la ci fekk si parce que nag moom dina la seetaan ba xam ndax li ngay def nii jaral na la wala jarul waaw wallaahi waaye bu demee ba gis ne kii lii jaral na ko daf la cee fekk si waaw te ñoomu lu ma ñoomu buñ nekkee si situation boobu am na benn buur si jamono yonte bi buur bi yeefeer la woon dafa bu yeggee lii dafa leen bindi leetar mu yónn ko si kenn si ñoom ñetti kenn si ñoom mu ne dégg naa sa yonte bi sa yonente bi daf la jox gannaaw man bugg naa pour nga ñëw si man ma dalal la loo bugg ma defal la xoolal loolu moom bu jàngee kii bi lu mu tuddati leetar bi dafa si sens dafa xar leetar bi mu sànni ko mu xam ne kii lu may yóbbu lu ma bëgg a yóbbu mooy yàlla mere na ma mu mere waat ma yonte bi mere na ma mu mere waat ma te bu boobaa damay alaku am nga loolu te testé bu rëy la kay daf koo testé léegi moom dafa jël leetar bi rek xar leetar bi rek sànni ko moom lu mu nekk loolu la bëgg jafe-jafe bu mu nekk loolu la bëgg mu jante bi yàlla jégal na ko oustaz ka moo la déglu te ba tey ñun aaya boobu mu ngi si sourate Tawba ñu ngi koy jànka ba léegi te aaya boobu bu ñu ko jànkee tamit ñoom tamit dañoo am tiyaaba dëgg la oustaz ma xoolal la dëgg la oustaz ma xool te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool te yonent bi mu jógee waaye ñi ko dar ñoom Ababacar ñoom Ousmane oustaz xoolal ni ñu déggu ñooñu oustaz te xoolal yooni yonent bi naka la meloon oustaz yoon boobu tar na yoon boobu jafe na yoon boobu bari na nattu yoon boobu bari na xiif yoon boobu bari na or waaye xoolal mu ngi amoon ñoo xam ne ñoom dar nañ ko rek jàpp rek téye bàyyi waaw te fàttali nga ma benn mbir waaw nga wax bi nga tuddee léegi Aboubacar lu tax mu raw xeetu yonte bi sallallahu alayhi lépp moo raw gannaaw yonte bi moo gën xeetu yonte bi sallallahu alayhi lu tax loolu lu mu gën a déggu waaw li mu gënoon a déggu ci Omar moo topp ci kawam Omar tamit gannaaw Aboubacar Omar moo gën a déggu xeetu yonte bi sallallahu alayhi moo tax déggu dafay yëkkati nit daf leen a yëkkati oustaz xam nga lu nar a baax moo tax yonte bi dafa wax Aboubacar Siddiq macha allah waaw Aboubacar Siddiq mooy ban mooy lan Siddiq mooy ku déggu macha allah Aboubacar ku déggu xoolal loolu oustaz dafa am solo oustaz gis nga surtout nag moo tax boo tuddee Aboubacar rek ma fàtte macha allah oustaz yooni yàlla neexut de lépp lu yàlla santaane neexut yow déggu rek ak bugga ko moo la fee yóbbu xam nga tey su fekkee ne yaa ngeen def dara ngay séntu pour am fa dara dangaa teel a wàññeeku wante xam nga yow booy def nga ne lii damaa def te yàlla rek tax bu yàlla di ñëw sax yow doo ko yëg ba pare yoon bi du métti ci yow du diis ci yow parce que yow yàlla rek nga cee ut waaw soo luy ñëw rek daf la cee betta waaye fekk sax yow séntuwuloo ko woon man damaa ne yàlla booy def ci mbiram defar rek bul séntu dara sax yàlla la gën a baax yàlla la gën a xam sa xol maa ngi bëgg a wax si waaw si soose waa ci soose ba nga tàggoo waaw nga même fa tey wala mu tooñaa ala moo nafa ngani kisamen fo kisamen naata soto tawba kono ala ko wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja min allahi illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu innahu huwa at-tawwabur rahim ako mo sabol men yalon ko kila wali nyoya keloto manta keloto bari damante men ya fanya fo wala nga wala ko mo fala na diam falo dlato bari ñun men yalon ko tonya punishment o late kanne fo wati jang kila e kuntula molbe e kuntula badi ngole e kuntula hanira musol fon e ko dira e kuntula e ne be ko kudu nyotem baro be kola ila tonya fo sabu kamala hay ko kola late kan dunia detetema e fangol niyo detetema fa kete fe fon ni hanni e fa fon janni be dara wala al halo kon wo be kola ala nata yam fe ila tonya fo sabu kamala ala ila junbol kafara yam fatema andon
anata ila kissa fanan sambana alquran o kono me alon ko muytole na falata fa janni dunya be banna wato wate mol tatani ayoto dro alon ko be parajo sotla je way kay me itandi ayo men nata o kola ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin ala ko atul mol men alon ko allimani ata alala atul jongol men alon ko allimani ata alala atul muslimol men alon ko allimani ata alama ako alsilan alanya subhanahu wa ta'ala wa kunu alke ma'as sadiqin kafrin tonya folal fe kanton tonya atele mu fendi men ka hadama dingo dahandi sama atel mu fewde fanan men ka hadama dingo manta bendi sama atel mu fewde fanan men ka hadama dingo kunno dia ko tonya e nyumol kunno dia nyama abe wala nyama fanan abubakar siddiq ni aja ay saybo ay kila la saybol bedam ay kila mantol bedam ala tonya fo sabu kamala omar bin khattab ni aje abubakar kola atele kila la saybol bedam atele kila mantol bedam ala tonya fo sabu kamala tonya mu fennete mi yalan ka hadama dum sutiyande alala ka hadama dum la place o cikande santo katambi molla yemel dan tonya la karon woto nin kuma be o nyama nga tonya sabatindi nda mongol kon mfongole tonya nin ala tema na ala batolto nkana nafiki ya kuke kana fayitande kuke ibe fewo fenkela albatoto isondo mo kalsande alay ilan ngani yo kalsande alay subhanahu wa ta'ala ko batonyi bake alal kama itakala nyen kama pour moli yeje wala moli ye fo no bota je fana ila baro ibe doku dlato ila baro kalsande alay subhanahu to nya fo je to nya tamande je isa kata fana isi nyolo ila dimbalu ifango yake to nya karandlati ila dimbali be mana ni ila dimbal be sirin amanke ko beta rafale na dron alto nya fal kana fane afo bari ite fon la baroto ite fon la keko to nya itandi la je ya je ko ni muto nya molata e sa je no kata dron e ba jala ko la dimbal fana samanta be e no mo to nya kadun to nya am fennete mi alon ka sa mo nafa dunya jang asa fensi mola ila do ko ma mensila asa fensi mola ila place ma mensila luma wax si sosé moy hatta bo amé place bo amé place yo xamanteni wala yow nga nek njité da nga wara jëfalante ak dekk yu bari da fay lor society bi nga nek ci place do sa liggéey yépp ay ki ay du kalante la waaw du kalante ay neex waaw du ko bribe waaw ay bribe lool yépp du dekk waaw dekk moy liggéey bi defal comme ci yoon yàlla subhanahu wa ta'ala moo tax dëkku dafa am solo inshallah foofu lay am ñuy ñaan yàlla nangu suñ jaamu amiin yàlla faji suñ aajo yàlla yombal ñu nekku nit ku déggu amiin yàlla mosal ñu nekku nit ku fen amiin sallallahu wa sallam jërëjëf oustaz am na solo lool oustaz topic bi dafa neex tey su ma yaram a neexul wata bu duñ cee sori waaye topic bi ma dootu sax nañ ko histoire parce que dafa am solo mooy déggu mooy lépp oustaz nit ki boo déggoo rek lépp loo ut dafa yomba nit ki boo déggoo nit yi dinañ la respect nit ki boo déggoo yàlla dina la bugga nit ki boo déggoo say bunta mooy ibbeeku sax parce que dégga mooy lépp kon yal nañu yàlla may déggu def ci suñ xol yi imaan def suñ xol yi ragal yàlla parce que nit ki boo déggoo rek di nga ragal yàlla parce que lépp loo xam ne yaa ngi ko bëgg a def rek boo ci bàyyee xel sa borom rek doo ñu may def naka su dul noonu kon yal na yàlla saxal suñ xol yi ragal yàlla yal na yàlla saxal suñ xol yi ñu nekk ni ñu déggu yal nañu yàlla may xol yu set dox suñ diggante ki ñaan dox suñ diggante xol yi mun a lor nit dox suñ diggante won nit ki loo xam ne nekkul si ñun yal nañu yàlla musal ci lindimi biir loo xam ne ñu ngi wone loo xam ne óor nañu ne lii ñu ngi ko amee suñ biir bu ko yàlla dindi woon suñ àddina yàqu yàlla na buñ mel noonu yal nañu yàlla setal biir setal ñu biti ki leen di doon waxtaan wi rek di Yàlla Insan Foundations ñoo leen ko dee isil toujours muy waxtaan yi ànd ak taxawu daara ñuy waxaat nit ñi rek ne foundation bi moom foundation di jàppalante ak daara yi la jàppalante ak jumaa yi la jàppalante ak néew di doole yi la ñuy génn weer bu jot di yóbbu sarax ci daara yi di yóbbu sarax ci jumaa yi di joxe kaas fa way muy loo xam ne lu am solo la saraxatul jaariya la ñu ngi koy oo képp ku ñoo seetaan képp koo xam ne yaa ngi ñoo seetaan te bugg a jëflantee lii ak sa borom
you are welcome suñ buntaa ngi ibbeeku lu waaye am rek dugal xeebuñ dara ñu ngi oo ñépp yal na yàlla def dégga def toppa ba beneen week insha allah jërë ngeen jëf وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير